fii laa jóge waaw man nag gis nga sa bopp ni mu mel noonu foofu laa jóge sa bopp ni mu mel noonu foofu laa dañu switch dañu changer position ma ñëw wéy gis nga affaire bii nii non fu mu ñëw dóor nga tafal ma ko non boy doo siggéen mais cher bëgg nañ la bu wér waaye bëgg nañ bëggee promo bi taluñu ko sax boy c'est dommage hein. Ah non en fait juste man dama la bëgg update fat rek balaa ñuy dugg ci affaire bi quoi nga xam yenn point laa jot pass to vite fait nga understand man justement jox gars yi tracklist bi wax leen son par son te xaw leen décrire un peu mood son bi musicalité bi ban xeetu genre de musique la fan lañ ko mën a xaaree tu vois noonu laa commencé xaw a wax gars yi si production bi tuuti après tamit ma wax tamit gars yi ci affaire yu fuite bi ma ne leen que ne shit happens it happens to ñu gën a great it happened to the greatest of the greats Jay-Z J Cole Kanye ñëpp am nañ album yu leak man leen understand que ne that's the risque du métier la quoi the pros with the cons tu vois ma ne leen nag ñun nag dañoo décider génne même son yooyu parce que version boobu génn duñu nangu suñu œuvre final ñu denc ko parce que kenn dafa génne œuvre bu bon bi comprendre nga ma ne leen képp ku déglu parce que dama jot ci commentaire ba taay dama gis ay 2 3 4 5 nit yu ñëw di ñuy wax que ne album bi fuite na xam nañ son yi déjà ma commencé kay ma wax la benn affaire nag Zou yow da nga baax quoi non dama leen di expliquer ak gars yi yaa toog fi di expliquer ak gars yi gis nga man son yi nii moo xam dafa fuite moo xam fuitewul moo xam dafa génn balaa muy waaj a génn loolu noonu yëpp booy ay affaires yoo xamante la nekkul si sunu coobare quoi xam nga lu ma wax ñun ak lépp lu munti xew si yoon bi du ñu tere yeggali sunu job ba yóbbu ko fi ñu ko bëgg yegg quoi c'est pas parce que son bi comme loo wax dafa am ay version yu bon yu génn que dañuy pause sunu projet ne gars yi non grawul dañuy demaat defaat yeneen son what the fuck lu tax ñuy dem defaat yeneen son pour def ko si album boo xamante dañ ko def dañuy continuer parce que son yi génn benn bëgguma saaga benn imbécile moo génnee son yi ba léegi xamaguñu kan la mais loolu du problème sunu niveau quoi man personnellement def naa lu ma war a def parce que problème dafa am xaw ma nu ma koy régler ma xam ne bu ma ko jéemee régler man ci sama bopp dinaa fi xeex ak nit dinaa gaañ nit gars yi indil ma coow mu ne non lii du sama coow j'ai porté plainte contre X ñu ko gis baax mais man le fait que ma defa géreetuma lool géreetuma fuite boobu temps yi nii yëpp nag lu ñu doon gérer moo doon génnee son bi ni ñu ko bëgg a génnee ni ñu ko bëgg a génnee mooy def mix bu baax mastering bu baax def ko si plateforme yëpp jéem a def ay clip et tout loolu moo doon suñu yéene si album bii nii quoi te yàlla def na yegg nañ si cappaandaw bi l'album sort demain léegi yow mii di ñu seetaan wala di déglu bu la neexee nga ne wooye façon xam nañ son yi génne na bu yàgg bu génnee bu yàgg ñun ñoo ko def buñ ko mixé waatee génneewaat ko ñun ñoo ko def ala kulli xaal loo ci munti déglu suñu liggéey la comprendre nga suñu œuvre la suñu yëf œuvre la donc loolu intéressé wu ñu quoi sa avis liñ ci xaw a intéressé mooy yow ban gis-gis nga am si son bi quoi tu vois te loolu mu nekk son bu fuité wala mu nekk son bu final parce que à vrai dire différence yi boo bëriwul quoi parce que son bi MP3 la yow da ngay déglu yow sa yoon nekk yi ngay déglu paroles yi déglu rythme bi moo xam mixé nañ ko bu baax moo xam mixé wuñ ko bu baax loolu doo ko seet mais ñi xam musique ñi bëgg musique bu ñu dégloo ñaari version yi dinañ xam ne bii ça a été beaucoup plus travaillé quoi bii moo nekk son aux normes ñun boobu lañ leen bëgg jox mais bu dee da ngeen bëgg des ci version bu leak bi bu baaxut bi ngeen di ko déglu c'est votre problème vous êtes des imbéciles yéen a bëgg yemale seen bopp foofu noonu mais son bi génn na suba day génn version bu baax ak am na ay quelques modifications si couplet yi am na ay son yu génnul woon yu bees yu si bokk donc vraiment bu ngeen bëggee consommer expérience for the buzz bi du son yu yàgg yooyu noonu ngeen di déglu quoi mais c'est la nouvelle qualité nga déglu track 1 di wàcc ba track 16 ci ngay xam exactement for the buzz bi si ngay dund expérience bi quoi mais kii WhatsApp la fii benn son boo xamante dañ koy tuddee audio 224 45 ke yónnee la beneen nga déglu ko en vrac doo musa xam lan mooy valeur projet bi quoi donc looloo taxoon ñun ñu gëmm si affaire yooyu noonu yëpp boo gisee waxuñu si sax ba affaire bi pare comme ñun nuñ ko bëgg pare ñu génnee ko noonu gars yi dégg ko comme ça ñu am expérience su photo bi quoi loolu la après man moom fi ma toll nii si musique bi boy sax musique fi ma toll nii sama life defuma di
commentaire bu naay wala di leneen parce que léegi nii maa lay dégg ngay wax ay toog di laaj ndax ñun mun nañ li ñuy def wala ndax ñun ay nañ ci li ñuy def loolu wax bu yàqu la quoi. wax bu yàqu la wax bu yàqu la. jéemuma toog di xaar ba keneen di ma valider quoi man maay valider sama bopp fi ma toll nii yow yaay valider sa bopp fi nga toll. fii laa jóge waaw man nag gis nga sa bopp ni mu mel noonu foofu laa jóge sa bopp ni mu mel noonu foofu laa dañu switch dañu changer position. mu ñëw wéy gis nga affaire bii di ndoo fu mu ñëw dóor nga tafal ma ko. non boy doo siggéen mais cher bëgg nañ la bu wér waaye bëggee promo bi taluñu ko sax boy c'est dommage hein. Ah non en fait juste man dama la bëgg update fat ak balaa ñuy dugg si affaire bi quoi nga xam yenn point laa jot pass to vite fait nga understand man justement jox gars yi tracklist bi wax leen son par son te xaw leen décrire un peu mood son bi musicalité bi ban xeetu genre de musique la fan lañ ko mën a xaaree tu vois noonu laa commencé xaw a wax gars yi si production bi tuuti après tamit ma wax tamit gars yi ci affaire yu fuite bi ma ne leen que ne shit happens it happens to ñu gën a great it happened to the greatest of the greats Jay-Z J Cole Kanye ñëpp am nañ album yu leak man leen understand que ne that's the risque du métier la quoi the pros with the cons tu vois ma ne leen nag ñun nag dañoo décider génne même son yooyu parce que version boobu génn duñu nangu suñu œuvre final ñu denc ko parce que kenn dafa génne œuvre bu bon bi comprendre nga ma ne leen képp ku déglu parce que dama jot ci commentaire ba taay dama gis ay 2 3 4 5 nit yu ñëw di ñuy wax que ne album yi fuite na xam nañ son yi déjà mort mais on commencé kay ma wax la benn affaire nag Zou yow da nga baax quoi non dama leen di expliquer ak gars yi yaay toog fii di expliquer ak gars yi gis nga man son yi nii moo xam dafa fuite moo xam fuitewul moo xam dafa génn balaa muy waaj a génn loolu noonu yëpp booy ay affaires yoo xamante la nekkul si sunu coobare quoi xam nga lu ma wax ñun ak lépp lu munti xew si yoon bi du ñu tere yeggali sunu job ba yóbbu ko fi ñu ko bëgg yegg quoi c'est pas parce que son bi comme loo wax dafa am ay version yu bon yu génn que dañuy pause sunu projet ne gars yi non grawul dañuy defaat yeneen son what the fuck lu tax ñuy dem defaat yeneen son pour def ko si album boo xamante dañ ko def dañuy continuer parce que son yi génn benn bëgguma saaga benn imbécile moo génnee son yi ba léegi xamaguñu kan la mais loolu du problème sunu niveau quoi man personnellement def naa lu ma war a def parce que problème dafa am xaw ma nu ma koy régler ma xam ne bu ma ko jéemee régler man ci sama bopp dinaa fi xeex ak nit dinaa gaañ nit gars yi indil ma coow mu ne non lii du sama coow j'ai porté plainte contre X ñu ko gis bu baax mais man le fait que ma defa géreetuma lool géreetuma fuite boobu temps yi nii yëpp nag lu ñu doon gérer moo doon génnee son bi ni ñu ko bëgg a génnee ni ñu ko bëgg a génnee mooy def mix bu baax mastering bu baax def ko si plateforme yëpp jéem a def ay clip et tout loolu moo doon suñu yéene si album bii nii quoi te yàlla def na yegg nañ si cappaandaw bi l'album sort demain léegi yow mii di ñu seetaan wala di déglu bu la neexee nga ne wooye façon xam nañ son yi génne na bu yàgg bu génnee bu yàgg ñun ñoo ko def buñ ko mixé waatee génneewaat ko ñun ñoo ko def ala kulli xaal loo ci munti déglu suñu liggéey la comprendre nga suñu œuvre la suñu yëf œuvre la donc loolu intéressé wu ñu quoi sa avis liñ ci xaw a intéressé mooy yow ban gis-gis nga am si son bi quoi tu vois te loolu mu nekk son bu fuité wala mu nekk son bu final parce que à vrai dire différence yi boo bëriwul quoi parce que son bi MP3 la yow da ngay déglu yow sa yoon nekk yi ngay déglu paroles yi déglu rythme bi moo xam mixé nañ ko bu baax moo xam mixé wuñ ko bu baax loolu doo ko seet mais ñi xam musique ñi bëgg musique bu ñu dégloo ñaari version yi dinañ xam ne bii ça a été beaucoup plus travaillé quoi bii moo nekk son aux normes ñun boobu lañ leen bëgg jox mais bu dee da ngeen bëgg des ci version bu leak bi bu baaxut bi ngeen di ko déglu c'est votre problème vous êtes des imbéciles yéen a bëgg yemale seen bopp foofu noonu mais son bi génn na suba day génn version bu baax ak am na ay quelques modifications si couplet yi am na ay son yu génnul woon yu bees yu si bokk donc vraiment bu ngeen bëggee consommer expérience for the buzz bi du son yu yàgg yooyu noonu ngeen di déglu quoi mais c'est la nouvelle qualité nga déglu track 1 di wàcc ba track 16 ci ngay xam exactement for the buzz bi si ngay dund expérience bi quoi mais kii WhatsApp la fii benn son boo xamante dañ koy tuddee audio 224/45 ke yónnee la beneen nga déglu ko en vrac doo musa xam lan mooy valeur projet bi quoi donc looloo taxoon ñun ñu gëmm si affaire yooyu noonu ne boo gisee waxuñu si sax ba
affaire bi pare comme ñun ñu ko bëgg pare ñu génnee ko noonu gars yi dégg ko comme ça ñu am expérience su photo bi quoi loolu la après man moom fi ma toll nii si musique bi boy sax musique fi ma toll nii sama life defuma di commentaire bu naay wala di leneen parce que léegi nii maa lay dégg ngay wax ay toog di laaj ndax ñun mun nañ li ñuy def wala ndax ñun ay nañ ci li ñuy def loolu wax bu yàqu la quoi. wax bu yàqu la. jéemuma toog di xaar ba keneen di ma valider quoi man maay valider sama bopp fi ma toll nii yow yaay valider sa bopp fi nga